Asalaamaaleykum mbokk internet yu Wassare Célébrité dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique K sur le plat comme d'habitude K yëpp lay jël defal leen ko sur le plat ngeen tànn si bu leen neex concurrence yàgg na si musique sénégalaise Papa Thione dem si yàlla ji ñu koy ñaanal yàlla xare ko àjjana ak Youssou Ndour gisoon nañ ko fii Wally Ballago Seck Pape Diouf Wally Ballago Seck Sidi Diop waaye tey dafa am beneen concurrence bu bees wala nouvelle génération bi nga xam ne nii ñëw nañ ñoo xam ne fu mu toll nii doo tudd musique sénégalaise te doo leen tudd waaw c'est vrai Vigy xale bu yëngal jamono moom lañuy tuddee sax le phénomène waaye Baye Mass kooku kenn xamul sax ban tur nga ko war a jox xale bi léegi dafa dépassé niveau il a surclassé toute sa génération loolu dafa leer nañ ñoom ñaar ñëpp bokk même date heureusement bu bokk même lieu waaw mais suroon noonu la si lay dàqee en tout cas le 5 août ñoom ñaar ñëpp nar a tëgg Vigy yàgg nay tëgg concert yëpp du fees waaye Baye Mass bii dafa nekk benn xam ne mën nañ ko wax défilé si moom c'est la première fois kii di Baye Mass nar a tëgg benn concert bu amee doole nii foofu sa Cissesse waaye moom Vigy bokk même jour kan moo nar a dominer kenn kii est-ce que ñoom ñaar ñoo bokk maanaam lii di ay fans peut-être mën nañu wax ni melomaan yi bëri nañ mais la plupart nouvelle génération bi Vigy nañ déglu bu baax a baax waaye Baye Mass dafa ñëw ramasser génération yëpp mag ndaw xale ñëpp a koy déglu concurrence bu nar a neex le jour ji démb kii di Baye Mass dafa doon def benn point de presse waaye moom dafa lancer ay pic kii di Vigy nee na moom le 5 la dana tëgg waaye képp ku nar a tëgg le 5 incha allah rabi il faut que mu ñaan ko waaye ñaan bi si njëkk rek boo ko ñaanee si njëkk mu may la boo ko ñaanul nag musiba naaru raay peut-être mën na la daal est-ce que Vigy dina tontu même fekk dégg nañ yenn commentaire yu naan Vigy nee na ko nga foon dinaa la faale. On répond toujours les dingues par la science je sais pas en tout cas fu mu toll nii daal ñoom ñaar coow li jóg na depuis bañ bokkee date ba léegi Baye Mass daay def point de presse démb mun na la toj moom nee na jooyoon na leen ba sonn fu mu toll nii dana war a bégloo dana war a reetaandoo maanaam ambiance totale est-ce que Vigy dina def lu mu defoon fële sa Olympia maanaam feesal ko dell ba ñu tëj maanaam annulé lii di concert bi rendez-vous le 5 août incha allah yàggatul Vigy Baye Mass kan moo nar a yëkkati kenn gi daal di dóor suuf le choc des titans mun na ko tuddee noonu ñaari xale yi les deux phénomènes de la musique sénégalaise ñaari xale yu ndaw mën a wëy mën nañu wax ni peut-être bokkuñu ay mélomanes nii ay comme ni ñu koy waxee sunu langage ay xale yi nga xam ne ay chiki chaka affaire yooyu tubaab yi ñooy gën a déglu Vigy mais mën nañu wax ni tamit kii di Baye Mass am na génération boobu te am na ko si déglu mais la majeure partie ñoo koy bàyyi xel bu baax a baax si réew mi di Sénégal mbokk internet rendez-vous le 5 août incha allah rabi Baye Mass Vigy le choc des deux jeunes artistes sénégalaises mbokk internet leen jox dig daje incha allah rabi à ne surtout pas manquer parce que j'en suis sûr ils vont nous ravigoter ces deux artistes. N'oubliez pas de vous abonner sur Wassare Célébrité et mangez beaucoup de bananes. Ciao, merci beaucoup.